sama gars yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax man la seen frère Alassane Sonko donc tey ñu ngi naa tribunal juge d'instruction Mamadou Seck deuxième cabinet lii la ma jox papier bi la ma jox nee na ma demaat encore police jëppal xoolaat ndax sama portable ak sama carte d'identité donc loolu moom dafa métti trop parce que keroog bi ma demee police jëppal nee nañ ma keroog bi ñu lay defeere parquet yóbboon nañ sa portable ak sa carte d'identité yëpp léegi Mamadou Seck lii la ma jox ak lii nee na ma dem waxtaan ak commissaire bi ma dem waxtaan ak commissaire Diallo mu mun maa delloo sama téléphone ak sama portable mu loolu la bindee mu ne ma lii la bind mu ne monsieur je vous prie monsieur le commissaire je vous prie de vouloir procéder à l'exécution de l'ordonnance de restitution se joindre comptant sur votre diligence habituelle je vous prie monsieur le commissaire d'agréer l'expression de ma considération distinguée loolu Mamadou Seck moo ko wax donc keroog encore bu ñu ma déféré sama portable fii lañ ko indi tribunal